xoolal alxuraan ngir nit ki jàngale ko li muy daj tey naka jekk la mu doon daj démb daa mas a metti waaye tey dafa metti lool. ànd ak loolu ñàkk gi ay moyens ñàkk ay pexe teewul am góori yàlla yoo xam ne jël nañ seen waxtu seen man-man seen xam-xam lépp def ko ci njàngaleem alxuraan ak diine yàlla ne leen yéen Sénégal su ngeen jógee fii dem bitim réew jàngi da ngeen di indi ay coupe am yeneen i yëf yu bokkut ak alxuraan yoo xam ne lu ne ña ngi ko cay def ci alal lu nekk ña ngi ko cay def ci alal ñooñe di génn lu nekk ñu di ko daj te buñ dikkee duñ mën a indi coupe boobu nga xam ne waa alxuraan moom la ñuy indi kon sunu borom tabaraka wa taala dafa noo joxañ dara nee na lii ngeen am jàpp leen ci te kenn mënu leen koo xañ te itam mooy seenu dund. Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh yàlla nañu yàlla wuutu ci moom di ñu ko fayal ba ca bis penc ba. dafa am waxam bu ma marqué lool waxtu wu ne dama koy indi di ci xalam. dafa waxoon ni as gor du nekk ci luy xew yi as gor du nekk ci luy xew yi luy xew ak xew yi as gor du ci nekk mukk da ngay nekk ci lu sax te wér rek. Sëñ Saaliw daan wax ni àdduna lu fi nit am lu rëy rëy bu nelawee fàtte ko bu dee ñàkk ko loo fi am lu rëy rëy boo nelawee fàtte ko boo dee ñàkk ko moo tax Sëñ Saaliw daan def bu ma saan jóg sax nga bëgg ko jàppale mun la ëpp naa def ndax ak télé kenn du ko gàttal ndax saa bu ñëwee jot day sëkk ndekki nit ki lu mu mën rek na koy def parce que télé moom mi ngi ñëw jërul sax gàttal jërul yàggante da ngay télé boo fi yàggee da ngay télé